yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. léegi ya nga xam ne yu bees tàq moom lañ leen di jox président amical du dëkk biir ICAT du fa dëkk du dëkk ci logement yi ay appartement yu bees tàq lañ leen di jox foofu jox leen seen ravitaillement li ñuy dund ak lépp jox leen ay oto ñu nekk seen ginnaaw nag di laal ay XADV ay Tmax yu bees tàq léegi groupe boobu noonu ñoom ñooy nekk ci biir chambre yi te chambre yooyu boo fa duggee barki alxuraan xeetu arme bu nekk di nga ko fa fekk xeetu arme bu nekk di nga ko fa fekk. système la système la loolu renseignement boobu noonu ministère de l'intérieur am na renseignement boobu bu baax c'est pas pour rien tey ñu jël kudd ci biir UCAD tey boo fa duggee da nga fay gis ay éléments de kudd yi nga xam ne ay ponkal la ñuy doon comprendre nga yor sécurité UCAD bi parce que genre affaire yooyu noonu moo fay am UCAD du képp koo fa gis muy génn ko dugg rek étudiant la du ñuy étudiant système la lu ma jaaxal mooy cas bourse yi. man gisuma université Kaolack grève gisuma Thiès grève. gisuma UGB grève gisuma man ñaari université laa gis ñu grève après mooy waa Ziguinchor léegi nag doo comprendre sax mbir mi nu muy demee quoi kon doo xam sax parce que pour man si c'était carrément sérieux tous les universitaires dañuy jóg mais c'est comme si que dafa benn lobby bu nekk ci biir quoi benn mafia bu nekk ci biir comme ni nga ko waxee quoi. waaw xam nga problème bi lan la xam nga UCAD tey bu grévé day def ampleur journaliste yeeg opposition bi dañ ciy profito voilà ñii ñoo faloon waa Pastef ñooy mujj ñoom di leen xeex maanaam dañ koy médiatiser ba pare xam nga xeex UCAD xeex bi maanaam du yomb comprendre nga moo tax gars yi foofu ñoom sawaruñ sax ci maanaam jël seen xaalis di ko def ay université bu nekk Bambey wala université parce que dañ naan ñooñ buñ grévé du ñu am ampleur moo tax seen xaalis yëpp seen moyens yëpp ci UCAD lañ koy concentré di leen fay xaalis weex tàll lobby la yow tey xoolal su fekkee am nga ay collègues ya nga xam ne jaaroon nañ biir UCAD ñoom xoolal mën nañ la wax loolu te ji nga lobby boobu noonu maanaam yow booy soog a am sa bac dem UCAD ñu orienté la nga dem UCAD système boobu yow doo ko xam yow gars dañ lay utiliser réunion mooy am gars dajale leen waa def benn réunion politique yéen maanaam dañ leen di jiital xeex bu amee yéen parfois sax mën lañ leen génn defal leen wash brain maanaam lavage de cerveau jiital leen te fekk ñoom ñi leen jiital xaalis weex taal lañ laal def ko seen poos joxeñ ko def ko seen poos di yor oto yu baax di yor ay logement yu baax comprendre nga léegi ñoom boo toppee seen ginnaaw yow ñooñ mën nañ yëkkati benn 150 000 wala benn 200 000 jënd lépp ay ticket restaurant jox leen comprendre nga chambre ya nga xam ne étudiants ya nga xam ne ñoom ñoo waroon a am ci